bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi nuyuwaat ñëpp képp koo xam ne bokk nga ci ëtt bii nga xam ne mooy ëtt bii nga xam ne dafa lënkale ñu nekkoon ci daara Sëñ Maxtaar Fii Lo gannaaw bu ma sama waxtaan wee jàlloon jëmoon ci Sëñ Maxtaar ak jaar-jaaram tey jii nag dama ñëw ngir waxtaane ki nga xam ne mooy sëriñ Maam Mor Lo mi nga xam ne bi fi Sëñ Maxtaar jógee moo toogee ab jataayam yàlla na yàgg ci barke Sëriñ Tuuba moom nag ni ma ko waxee woon Sëñ Maxtaar ba tey dafa feeña ci ñaari jëmm mooy Sëñ Maxtaar Fii Lo Sëñ Maxtaar Fii Lo dëkk kër Sulay ndax mooy kër maamam ñi ko xam ñi ñëpp maam Suleymaan di maamam kër Sulay googu dinaa fi taxaw ndax wax ne am na ku ma wax ne ma bi ku tedd ki Seexul Xadim si Ahmad Bamba jógee ci tukkeem bu barkeel boobu woon ci Gabon te ñibbisi di wër réew mi dem dëkk yu bari bari ci Njàmbur ak Kajoor ñëw na dëkk bu ñuy wax Ngaañax Jeng soriwul kër Sulay waxoon na mag ñi dëkkoon Ngaañax Jeng ne leen dëkk bii ci seen wet na ngay leen wormaal ñax ñu baax lañ te ki ma ko doon wax sax moom xamut ne kër Sulay laa dëkk dañoo waxtaan booba tudd ko kër Sulay rek mu wax ma ci loolu yi kon kër Sulay ñu yàgg ci mbaax lañ waajuram bu jigéen ñi di soxna Màggat Jóob jaxaw la yoroo waaye ma nga cosaanoo kër Amadou Yàlla baayam di Moor Soxna Jóob bokk ci mag ñi àndoon Sëriñ Tuubaa ba tey loolu it kon xam ne néegu kër ndeyam néegu barkeel la néegu kër baayam néegu barkeel la moom nag yaram kenn na ko yar kenn na ko jàngalit muy waajuram di Sëñ Maxtaar Fii Lo waxoon naa ci sama waxtaan wu njëkk wee ne bokk na ci ñëpp a njëkk a jànge waaye Sëñ Maxtaar ci boppam moom wax ne ma toog nag ngir def métier jàngale maam war a tax mu def ko ngir lenn tàmbale woon naa jàngale jàngal Sëñ Ndaam Fallu Lo jee màggat waaye ñooñu ñëpp itam nag dañ doon jàng ni waaye ngir toog def ko métier moom ci Maam Mor la ko tàmbale ndax booba dafa wax ne xam na ne mënta ñàkk a jàng te ñeewante na ko ci joxe gi loolu yi ku ne xam na ko mu jàng mu wax dëgg macha allah mu gaaw te set wecc waaye nag damay wax ne itam moom jàngam bu fekkoonte ne alxuraan lu ñuy jënd la damay wax ne da koo jënd ndax daj na ci lu ne baayam daj na lu ne ngir mu mokkal donte xelam naqari woon waaye baayam daj na ci lu ne ngir mu mokkal jàngal na ko ba mu mokkal alxuraan ci biir loolu bi nga xamee ne ci la toll ci li ñuy wax beqi daraan def bu set mu bind xisib bu ngoonee mu ànd ak kii rooti dugg ci sareet bi dem yët ko bàyyi Sëriñ Daam Jóob mu topp ko mu fanaan si waat bàyyi Sëriñ Daam Jóob ci mag ñi dëkkoon Daaru Muti yoroon daara alxuraan ci mag la ci la bokkoon ci biir loolu yi Sëñ Maxtaar daana am ay gan alxuraan yu ko daan gane si ndax ñoom dañoo fonkoon kóllëre bokk na ca Baay Ceerno Jaxate bokk na ca Baay Ceerno Gay bokk na ca Baay Sëñ Daam Jóob mooy ma wax bokk na ca Baay Moodu Faati Géy bokk na ca nijaay Moodu Wahab Jóob ak sama nijaay Nasir ak Baay Taala Caam ñii kenn ku nekk daana ñëw ci kër ga te ku fa mas a ñëw dana la booleen moom nga seet am njàngam nga bokk ci lam day terale ndax mag ñi moom kenn ku ne dañuy wax ne ku ne la nga am ngay dugub jéew ku ci mas a am gan danga ko teral ci wàllu luy dundal jëm yaram mooy diggante lekk ak naan ak yooyu waaye danga ko dundal ci liy dund danga ko ganale terale ci liy dundal roo mooy ci wàllu xam-xam war daana leen boole ñoom ñu koy téyel bi mu defee loolu nga xam ne topp na daana bind ñaari xisib dem ci Baay Sëñ Daam Jóob mu toppal ko ànd ak loolu itam ginnaaw bu mokkalee am na lu mat ñaari at yoo xamante nii na bis bu set dana tari ñaar fukki xisib yoo xam ne Sëñ Maxtaar day toog fee mu toog fee di tari mu di ko dégg bi mu defee loolu lépp ba mu mokk mu bind kaamil it man na maa wax ne li mu ci bind mat na fukk jox na ci Sëñ Abdul Xudoos benn jox na ci Sëñ Moodu Awa Balla benn li ci des lépp Sëñ Abdul Ahad Mbàkke la ko jox ndax li waral loolu Sëñ Abdul Ahad moo daan sàkku mu ko daan bindaatal ndax xalimaam gu rafet ko Sëñ Abdul Ahad ràññee woon la loolu te xàmmee ko ndax moom it alxuraan da ko jaraloon loolu moom itam moom Sëñ Abdul Ahad Mbàkke yàlla na ko yàlla doole leer te fay ko ci bi gannaaw loolu dem na dëkk bu ñuy wax Ñomre fekk fa sama baay Taala Caam
muy mag mu yàlla mayoon te alxuraan la ko fa yóbbu woon mooy da doon jàngi téere bu ñuy wax Jawharul Munassam Jawharul Munassam téere la boo xam ne boo ko jàngee bind yàq moom dootoo ko def doo ngi jàngoo nax waaye dootoo bind yàq ndax baaju galajaane yeeg yi jaxasoog yi naqaree lijjanteeg yi naqaree bind ak yi bokk yépp la lañ boole muy téere bu fi yàgg def ko benn téere tudde ko Jawharul Munassam moom la fa jàngi woon ndax bu ñu demee ci alxuraan dañu fekk ay baat yu nuroo yoo xam ne mag ñi dañ ko daan tënk lu mel ne baatu yun saroon a riidu nga xam ne riidu mooy biir ci pël baat la boo xam ne yun saroon a zaat lañ koy bind bu ko defee ñu ne yun saroon a riidu yow naan wa is najaynaakum laxawaan wala xa da atee naa laan waaye sib taree laan dudu bat galaay bal taatim nan beey waat baax naan xasase ñu ne laay taryoon a jaar waa ma sama tafsil loolu ci la bokk ak baat mel baatu xalimun ñu ne xalimun tongu janaay ñu ne lil lesina laan laa junaaha laan yaayuha yaar laan himran tilka nisaay xad sa ala maa ilati maa kaana baran zalika xaj xalimul xaj bi taxaabu ni yaakaar na maam Balla Gaye bu déggee li muy wax moom du ko jaaxal moom daana xam na loola mooy lan lu mel ne itam ñu ne an bañ na maa fi nekk siin keef xaaf jiim deel faa taa ba raa yii yëpp bu jiitu ànd kenn du ko maas yooyu lay jàngale ak lu mel ne ñu naan balla rukki nara alxuraan dafa boo buñ ne bala foo ko fekk rek aksarum la walakin aksarahum bu mu la jaaxal boo ne bala aksarum ñu ne balla rukki nara bala aksarum walakin aksarum lu yooyu la fa doon jàngi ba mu ko jàngi ba nag ci la doog a bind kaamil nii ma ko waxee ànd ak loolu yëpp fekkoon na ne suñu sang yu baax yi nga xam ne ñoom dañoo doonoon doomi kilifa te nekkoon ci daara ji ñoom daawuñu dem tool it moo leen doon yor ci kër gi ndax suñu ma daal it wàllu toolam moom da ko daan taxaw bu baax a baax ndax xam na ne gannaaw ci la daa saytoo li muy dundale daara ji su demee tool suñu Mamour mooy nekk ci daara ji yor dongo yi da si ñooñu sant Mbàkke di leen jàngal ba ñu ñibbisi bu nooree it ngir naqari jamono daana war sëñ bi di génn ngir sàkku ji loo xam ne da koy delloo ci daara ji ngir dundub dongo yi léeg-léeg it mu dem fu mel ne Louga daan wuti oto yi ndax yooyu nga xam ne travaux publics lañu daan jógee di ko rootal loola moo doon sabab it noor it bari na lool dem daa génn su boobaa itam sëñ Maam Mor mooy taxawoo daara ji yaa màggat taxawi kër gi noonu lañ ko defee di ko defee ba wax dëgg yàlla yu bari jàll kon moom ku ñu waajal la ngir baayam dafa xamoon ne moom alxuraan la doon te su sonnul ci moom ngir ma am ko it mu jëpp sa bu mu réer dana ko dal te loolu la doon bañ yaakaar naa dalu ko biñ demee ba 2014 astafurlah 1994 léegi fekk na jàngal nañ ko bind na kaamil mokkal na yooyu yëpp jaar na fi wax naa ci yi jaar ci tënk rek ne yi ci xew yëpp bari nañ bàyyi nag moo toog ba 1994 mu xam ne kat fi mu ne am na lu jot ci moom ngir yitte jot cër dab na ko te moom xam na ne ci boobu jamono mënalu ko ndax moom yàlla da ko nattoo woon néew doole loolu du ma ko bañ di wax ndax danaa wax ne gone yi am na gone yi ñëw ci man ne ma léegi rek ne ma damaa bëgg ubbi daara ma ne leen daara bi boo ko ubbee bëgg nekk jàngale ko alxuraan yoonu ngërëmu yàlla de aw nga ci boo jubee yoonu am barke aw nga ci boo guddee fan waaye na nga xam yoonu am alal moom wan nga ko gannaaw bala jaralee nag jëlal bala jëloon nga bay waaye ñaar yi moom faaw da nga ci moom aw nga yoonu am barke boo guddee fan comme ni ma ko waxee aw nga yoon am ngërëmul yàlla moom amul gudd fan a gàtt fan moom boo ko mën nga ko sàkku tey dee ci guddi gi yóbbaale ko waaye nag man dama leen wax ne leen wan ngeen ginnaaw nag yoon am alal moom mukk duñu ànd mukk ci la sëñ Matar seete nag ba gis ne fi mu ne faaw nag war naa dem fu mu sàkkoo loo xam ne nag ci lay yéwéne la mbiri xaddunaam te moom ñu naan boobu mënulu ko ndax mbay fa nekkoon te mbay ma moom lam daan bay doyu ko ba mu ci yóbbaale keneen mu ne ko léegi ne damaa bëgg nga ñëw dem Touba loolu it ndax moom fu mu mas di yebal doomam it dana ko xool koo xam ne ku ko doy la mu boole ko moom mu ngi ko boole woon nag góor gu ñuy wax Baye Alaaji Lo bokkoon ci jëwriñ ñi sëñ Abdou Khadir yi dëkkoon jàkk sëñ Abdou Khadir foofu ci surra Baye Alaaji Lo jox ko pàkk boo xam dañ ko miir ba mu daj def ca benn néegum ñax kere ba bu ñëw bàyyam da ko jox aw fas akub sareet boole ko lenn ca donga ya fa nekkoon Modou Ndomba ca la bokkoon Modou Ndomba moom mi nekk daaru ma doon son Baye Thierno ca la bokkoon ko mokkal na bind na kaamil
bi mu ñëwee Touba nekk foofu di jàngale ànd ak gone yi nekk ci kër googu amoon na góor gu ñuy wax Baye Ndiaga Diagne góor kajoor xam nga waa kajoor ñaare du ñu nelaw dañuy wax ne sax yow woo tax ñaari avancement du leen yomb loolu tax li ñu def dañ koy calcul Baye Ndiaga ndekete moom bëtam bépp ci Mamor la ko teg léegi bi loolu amee Baye Ndiaga daana wax ne man de wax dëgg yàlla ki nekk fii di jàngale day su ma xamoon fenn fu ma ko jaar buntu bu ma jaar ba jot ci moom danaa ko def daana ko wax ñim daa waxtaanal yàlla dogal benn bis muy taw guddi miir ba daanu Baye Ndiaga néegul kenn dafa ko daal di ne coppe dugal këram waa def ab dongee jox ko boole ko bagage ya fekk na sëñ Mamour ne ko nee na ko man de damay borom kilifa mu ne ko danaa gis sa kilifa keroog wax bis ba sëñ Matar njëkkee dama xam ne ci la njëkk gisante fekkee naa waxtaan wa ci la ko Baye Ndiaga yor foofu ci këram mu yor boole muy jàngale ma it bokk na ci kilifa gere yu baree bari joxoon nañ ko seeni doom sëñ Njaañe Buso am na ñu fa andi woon bàyyi sëñ Bàcc Buso am na ñu fa andi woon sëñ Omar Buso am na ñu fa andi ngir ñoom booba ku dëkk waa Gede sax ñu ma xamoon jaaxul leen waaye ñoom nee nañ mbind mi moo leen yéem loolu moo taxoon ñoom ñu andi fa seen doom ngir ñu boole mën a jàng ak mbind mu rafet mu nekk ci loolu ànd ak Baye Ndiaga di liggéey ba 2000 bi Baye Ndiaga nelawee mu toog fa 2001 2002 yàlla dogal 2003 nag ni ma doon wax ci sëñ Maxtaar ca waxtaan bu lay jàll nga xam ne ñi la ko yàlla dajeele woon ak sëñ Sidi Muxtaar nga xam ne ci la jafe-jafe yu bari tàmbale woon wàññiku 2003 am na góor gu ñuy wax Baye Mor Lay bokk ci ñi njëkk a def méccam kànkaayri fii ci dëkk bi tabax foo fii ci seen wet kër gu mucc ayib gu baax koo xam ne mbaar moom fa def man gis naa ko ci kër kilifa yu bare bari waaye mbaar moo xam ne dañ cey jàngale alxuraan ñu def ko ngir daara rek moom foo gisaatu ma ko ci dëkk bi mbaar yi nag bari nañ fi waaye mu mel noonu nga xam ne wóor na leen lii pee nañ ci xaalis yu bare bari te waxtu wu ne ay dongaa cay xëy ñoo cay gontu buñ jàngul ñoo tëdd ci ron nga moom man gisaguma ko boole ko gi Baye Mor la bi mu defaree kër gi ba noppi néeg bu ne la caa dugal ab lal defal ca bibliothèque boo xam ne itam ngir téere yi donga yi ñi lañ koy denc ca la nekk ci biir kër googu loolu it am na lu ci yéeme loo xam ne mat naa leeral loolu nag soxna yi nga xam dañoo nekk ci kër yi di sëy laa koy dénk kër googu day waajuram bu jigéen ba te masu ci tege muy sama yaay màggat yëg na ko fekke na ko ndax 2003 la ci jot 2004 2005 ba 2006 sama yaay màggat doog a nelaw te masu cee ñëw ngir lan ndigal suñ ko masaax mu ne man kat su ma ci waree dem danaa ci dem masu cee sàkkoo ñëw kilifa man yow yëbal da ko ci woon mu toog nekk ci lam nekkoon rek te xam naa ne bu bokkoon ci ñun jamono léegi yi bu yëgee ne doom am na kër Tuubaa gu mel noonu la muy daa def mooy moom kenn mënu ma caatee dem su ñëw dëkk fii dana toog ndànk waaye fukki fan yu ne mu ne damay noppalu ji ñëw fi toog fi ba mu nekk mu delluwaat waaye nag nañ ci jàngee ne itam nit ki itam lu sa jamono soppiku na nga xam ne ka doon sa kilifa démb mooy sa kilifa tey ba liggéey mooy doon sa kilifa itam lii daal ci tënk ci mooy li nga xam ne moom itam newoon naa danaa ñëw leeral ko ci mbiram bi fi tamit jóge itam moo toogee jotaay bi la ma waxoon ci njëlbeen ga rek mujjee ko mourir la waajuram doon bañ moo tax mu sonn di dem sonn ci moom lépp yaakaar naa ne mujjee ko mourir ndax wax dëgg yàlla alxuraan moom bi nga xamee ne la ko suñ borom wàcce jaarale ko ci Seydina Jibril mu jox ko yonte bi sallallahu alayhi wa sallam bi yonte bi sallallahu alayhi wa sallam jógee Seydina Abubakar nekk amirul mu'minin jiite jullit ñi bi mu fa jógee Omar ñëw jiite jullit ñi ba niñ demee ci xilaafa ak Seydina Ousmane nga xam ne ca la benn guerre bu amoon ñu bari ñu mokkaloon alxuraan faatu ca ci lan dajee nag ci xilaafa ak Ousmane wax ne kat lii moom wóor bu fekkente ne nii sàkkuñu ci pexe danañ dem ba alxuraan raafaat ci kaw suuf te loolu du am ndax inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun ci la Seydina Ousmane joxe ndigal ñu dajee nag bind ko foofu loolu ci xilaafa Ousmane ci la njëkk dajale alxuraan mu nekk mushaf nga xam ne dañ ko boole ma bind ko mu nekk benn kaamil bu mat sëkk lu ko jiitu amul woon dañ ko daa bind ci ay xeer ak ay doj ak ay ak garab ak yu mel noonu waaye fi mu ne nii bu fekkoonte ne nii ne maanaam li fi nekk ci kaamil lépp dafa displéter man wóor na ma ne ku ko tëj ci néeg
15 jours 1 mois 15 jours su bëggee ne dana génne waat kaamil boo xam ne ñëpp danañ ca mën a jàngaat ni ki Seydina Ousmane binduloo woon kaamil boobee loolu yi donc nag la ko waajuram bëggaloon kon nag foofu doy naa yam ci leeral ngeen xam ne kaal royukaay a ngi noonu vidéo bi nag dama ko tuddee rubrique royuwaay bu la neexee ngeen rubrique jaar-jaar ànd ak loolu itam ba mu nekk ndàngoo malgré que ni situation demee yëpp am na jamono day dem ci tool yi day rooti yu bare da cay nekk te yooyu yëpp it wàccoon na ko moom daal jàng la leen xam ne moom la bàyyam ne mënu koo ñàkk a def na ko am na ko li ci desit mooy fi mu ne nii nga xam ne sëñ Daam doo moo mag ci jaxaw bi suñu bàyyi jeexee sëriñ Daam moo toog jotaayu mag ñi di xalifa Maam Mor Asta Ngoura moom nekku fi ma nga Italie ngir njaboot ak comme ni ma ko waxoon ci bande bu njëkk ba parce que nit ki faaw nga liggéey looyal sa njaboot tudd loolu ku la war a dana la yet moom moo fi nekk lépp lu sëñ Daam waroon a taxawee ci bokk gi ba man bu ma neexee ne ci jàmbur ndax ñoo bokk nekk Touba loolu lépp moo koy taxawee alalam du ko fekke temps du ko fekke darajaam du ko fekke leenam du ko fekke bari na fi ñoo xam ne dañu am problème ordonnance dañ koy jëndal man xam naa lépp ngir yàlla ak mbaax ne lu ci bari su ko neexoon du ko def at yee damay fàttali ko ci ginnaaw 2013 ñu màggal Touba ba nag ba gan ñi di yawi ko xam nga nit ñi di am ñu xaw doy waar am ko jaar këram mu yawi ko xam naa yow bu daa doon mu néew ci man daal dina xam naa dañ nag suñ ko soom su ma taggee maamoo ci kanam xam naa moom mi daan rey boppam maamoo jox na ma lii maamoo jox na ma la maamoo jox na ma la wax ba àggal ma ne tekk ba muy dem ma yëkkati téeméer jox ko ne ko maam nuyu ma waa kër gi maamoor bokkuñu waaw lii daal mooy li nga xam ne moom it ñëwoon naa danaa ko kii ci mbiram bu ko defee sëñ Abdoul Jalil maa ngi sant bu baax ci dajale gi nga dajale waxtaan wala jàll def ko benn bii itam boo ko jotee nag ma ko booleel defaat ko benn comme na nga ko defee woon bële am na loo ma laajoon ci Maam Mor Asta Ngoura ci addiya ju mu joxoon fi mu tax mu yóbbu ko jaxaw maa ngi ciy gëstu waaye dama ci amagul lu ma leer su ma ci amee lu ma leer te ñëw ci mbirum Maam Mor Asta Ngoura dinaa ko leeral insha allah maa ngi leen di jégalu bu baax nag ngeen baal naa ko wasalaamaaleykum wa rahmatullah